أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi dellu seeg yéen ci suñu bindub Laxdari yu tey mu nekk suñu bindub juróom fukkeel ak juróom ñaar ngeen ci ànd ak seen mbokk taalibi Cheikh Omar Niang di ñaan ngeen continuer di abonné di partager di aimer. borom téere bi de wa man daxika fi salaatihi képp koo xam ne dafa ree ci biir julleem batalat salaatuhu julleem yàqu na sawaun kaana saahiyan moo xam dafa juum ree aw aamidan wala moo ko tey mu ne walaa yadxaku du ree nag fii salaatihi ci julleem illaa gaafilun lu dul ku sàggan mutalaacibun ku bëri fo ab fokat rek mooy ree ci biir julli wal muminu jullit biir ida qaama li salaati bu jógee ngir julli arada bi qalbihi dana dummóoyoo xolam an kulli ma si wallahi subhanahu walis lépp lu duhul yàlla subhanahu wa taala jullit piir bu jógee julli yëkkati ko lépp lu duhul yàlla dana ko fexe génnee ci xolam ndax li lay reeloo ci julli kay du yàlla. wa taraka dunya mu bàyyi àdduna wa ma fiha ak lépp lu nekk ci biir àdduna xataa yaxdura bi qalbihi bam teew ci xolam jalaalullahi màgg ak yàlla wa azamatuhu ak màggam gi jalaalullahi mooy azamatuhu wa yartaida qalbuhu bu ko defee xolam day lox wa tarhaba nafsuhu bu ko defee maanaam bakkanam day tiit min haybatillahi jalla jalaaluhu ngir ragal yàlla mi nga xamee ne mooy yàlla mu màgg mi. jullit piir bu jógee di julli jàkkaarloog yàlla war na xalaat leneen lu dul reetaan mu ne fa haadihi salaatul muttaqin lii mooy julli ñi nga xamee ne nii ñooy ñi ragal yàlla ñi ragal yàlla dëgg daal seen ak julli nii lay mel. mu ne wala shay'a alayhi dara wóoru ko moom muy julli fi tabasumi ci muuñ ci biir julli boo ko tayee du waral julli ga yàqu boo juumee def ko du waral sujjóot. wa bukaa'ul xaashi'i jooyi aji toroxlu nag fi solaati ci biir julli muxtafarun lu ñuy jéggale la. bu fekkee ne waa ji day jooy ci biir julli te jooy yi kat la ko wund mooy toroxlu dong bu ko defee jooy yooyu dañ ko jéggal du waral sujjóot du yàq julli ga. waaye nga déggee ca ne bu fekkee ne jooy yi nag du jooyu toroxlu waa ji moo tànn jooy rek bu ko neexoon mën naa bañ a jooy bu boobaa jooy yi àtteeb wax lay yore ci julli. bu fekkee ne moo ko tey julli ga yàqu na. bu fekkee ne teyu ko dañuy xool bu fekkee ne bëri na julli ga day yàqu bu bëriwul nag day sujjóot baada salaam. bu ko defee kon li aju ci ree ak muuñ ak jooy ci julli mu ngi noonu képp koo xam ne nii daal dafa ree ci julli moom julleem yàqu na moo xam moo ko tey moo xam teyu ko. muuñ ci julli nag du yàqu julli même bu fekkoon yaa ko tey du yàqu julli waaye nag tey ko di ko def moom sib nañu ko. jooy ci biir julli nag bu fekkee nit ki nag jooyi toroxlu la loolu jéggal nañu ko du waral dara ci julli du yàqu julli du waral sujjóot dara. bu fekkee nag jooy yi moom toroxlu waralu ko nit ki moo tànn jooy bu boobaa na yëg ne àtteb ree la yore. bu fekkee moo ko tey julleeb yàqu na bu fekkee teyu ko bu bëree julli ga yàqu na bu néewee day sujjóot baada salaam. nga defee mbokk yi fii ni ñëw ak yéen wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.